jërë ngeen jëf BF Info nuyu nañ leen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal ci màggal gi ñu jóge yàlla na yàlla nangu mboolem ñaan yuñ fa ñaan te séddale ko Sénégal yëpp ci doole sëñ Touba ñu ngi ziar bu baax a baax xalif général de Mouride Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu wér mbokk yi màggal Touba 2023 macha allah ñu bari jàppoon nañu ni màggal gi dina am ay jafe-jafe ndax xëy na coow yu bari yu dox ci réew mi beneen bi ci des mooy ak ndox mi ñu doon dégg Touba waaye xam nga nit ñi moom dañoo dogu ci sëñ Touba murit dañoo dogu ala kulli xalin moom lu mën a xew daañ màggali incha allah moo tax def nañ ko ci jàmm sant nañ ci yàlla bi nga xam ne nii moom moo waral ñuy màggal ndax màggaluñu woon sëñ Touba yàlla lañ doon màggal ndax sëñ Touba moom lu leer la wax kaay leen màggal le ma sama borom kaay leen sant le ma yàlla sëñ Touba waxul kaay leen sant ma déedéet waxul kaay leen sant ma de kaay leen sant le ma yàlla la wax ñu ni ko lu ñu lay sant le yàlla muy nattu yii ma yàlla tegoon te natt yu jural ma ay xéewal ba xéewal yooyu ñëpp xacc damaa bëgg ngeen ñëw sant le ma yàlla jullit ñëpp demoon di ko sant kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais Touba mbokk yi la ñuy tere Touba lépp lu ci ëpp à 99% waa Touba ko fay def il faut ñu oser pour wax ko parce que nag Touba léegi dafa doon dëkk boo xam ne nii ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk Touba dafa doon dëkk boo xam ne ñun murit ñoo ko bokk ñoo ko moom ndax héritage la bu nu fi Serigne Touba bàyyil Serigne Touba bi muy sanc Touba 1888 ay caaxaan taxulul mu sanc ko dégg ngeen li mu wax ci biir bayitam woowu waccal illaahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayri man abat 88 la Serigne Touba sancoon Touba bëggum bëggoon Touba moo tax yàlla boole woon ko ci nattoom yi sax bul demati Touba génne ko fa ñu exilé ko kon yow mi dëkk Touba doon sëttu Sëñ Touba baa Sëñ Touba di sa maam baa nga bokk ci njabootu sëñ Touba war ngaa wormaal Touba ba doo ko caaxaane mais mbàkke yu ndaw yi en général ñoom ñooy indi problème yi Touba il faut ñu oser pour wax ko ñii ñu ngi politique di waxante wax yu ñaaw dama koy bañ a teg rek mais ñëpp gis nañ ko te sama vidéo bi ku ko weddi dinaa ko teg saagante yi am na ñoo xam ne dañ naan diw juru la yéen ñaar sëñ Touba di seen maam yow nga taxaw ni keneen ki diw du sa baay am na fa sëñ bi ni bu leen fi politique gis nañ fa Cheikh Thioro Mbacké sëñ Mountakha ni bu fi kenn politique bu fi kenn tëggi bool Cheikh Thioro ni kon ñu dem Mbàkke tëggi ju ko fa kooku weddi sa moom la weddi sa baay la lan moo tax muy weddi baayam politique gis nañ ku mel ni Mara Niass nga xam ne moom lu jug mu dugg ci Mara Niass lu jug mu ni ci lëjj moo raw diwlin ci ngénte gis nañ ko moom it màggal gi woote na am ñu tiim ko di fecc ak tëgg ko way muy dof-doflu kon li ñuy bañ Touba bu ko kenn jiiñ ni ab ñasee na ko fa def wala ab Tijaan wala ab Laayeen wala ab Ibaadu Rahmaan Touba luñ fay bañ nun murit yi ñoo ko fay def na leer te murit yi ñi ko fa jiite mooy sëti sëriñ si yéen nag sëti sëriñ si da ngeen a war a xam seen bopp li tax ngeen war a xam seen bopp mooy sëñ Touba da ngeen a bàyyi lu gën lii ngeen yor héritage bi ngeen yor dafa gën bii ay politique ak ay ñàkk fayda yi ay woote mbumbaay yow koo xam ne bu leen di séenee ñëw summi dàllam raamal bu jëlee amee xaddiyee jox la boo amee tool woo ko mu bayal la kooku da ngaa war a wane diine ji sëñ Touba wane woon nga góorgóorlu ci mais toog ñu wër la ay jong ma wër la gis naa fa ay mara yu ndaw yoo xam ne nii ay booy ñoo leen wër di fecc suus nay suus ñenn ñi ay jong ma wër leen di tëgg ka fecc yow sëñ Mountakha wax ni lu dul islam bëgguma ko fi yow nga doon sëtu sëñ Mountakha ñu lay wër di tëgg ka fecc nga koy tiitaroo ma ni arrêté leen li ngeen di def laa wax moomu leen nit ñi sëñ Mountakha nag yoon bi mu jël Baye Fall yi dénk leen Touba na gën a renforcer Baye Fall yi te Baye Fall yi yéen it aussi yéen li ngeen di faj nii Touba bu leen ci am xejj bu leen ci am seen ku sant Mbàkke ku sant Jóob ak ku sant Fay ak ku sant Joxaane ci yam képp ku ngeen gis Touba muy jalgati booy boo mu sant Mbàkke teg leen ko ci yoon mooy dëgg mais bu leen def kumba am ndey kumba amul ndey kii Mbàkke la sant rek garaawul naa ko xaw a nësal ñu ni kee Jóob la sant wala kee Njaay la sant ñu ni noonoon dañu attaqué ko déedéet sëñ Mountakha moom bi muy wax lu leer la wax bëgguma fi lu xaraam bëgguma fi lu bon pourquoi pas nit jóge fa la ni ab sët laa ni gong ci kaw sées toog ah ñii tëgg di fecc di la wër Mara Niass moom mi nga xam ni moom mooy déwlin ñëw raaxaw la waat la keneen ñëw taman bu ma ko defoon ñu duma ma bu ko keneen defoon ñu duma ko pourquoi ñuy bàyyi ay nit yoo xam ne nee nañ ay sëtu sëriñ la di ko fa def tegu leen ko fenn sëriñ Touba moom da ngeen ko warmal ci nii wala ci naa wala nun murit ñu jóg moomu leen sëñ Touba yéen sët yi ñun ñëpp a ko bokk sëñ Touba moom ñun ñëpp a ko bokk bañ na wax lu leer la waxoon aw ma doom aw ma jarbaat lii fi nekk ni mayewut day jaay sëñ Fall ni ko jaay naa sama njureel jënde ko taalibe Cheikh Mamadou Fadal ni ko jaay naa sama njureel jënde ko taalibe ca Jolof kon sëñ Touba waxoon na lu leer
amul kii sama doom la amul kii sama jarbaat la tegu ci yoon wi rek correct ni kaas ci tabal ku ko mënul ñu lijjanti la loolu mooy dëgg bàyyi leen sëñ Touba mi ngeen di fowe du moroom Touba du moroom lii mooy wax ji jërë ngeen jëf